jërë ngeen jëf njuuj njaaj yi am ci waxi passeport diplomatique yi l'observateur ma nga ñu coy leeralal lu bari ubbil yéenekaay bi ca page 8 fa ngeen di fekk li feeñal yëf yi ma nga ñuy xamal ne dafa am genn kilifa gu nekk ca porum Dakar moo bindoon njiit réew mi ab leetar doon sàkku passeport diplomatique ñu nangul ko ñi doon trafiqué passeport diplomatique yi jël leetar bu présidence bi muy waxee ne nañu may waaj ab passeport diplomatique scanner leetar ba dolli ci ñaari tur yu ca bokkul ñu yegg yi fi waa présidence ca la aide de camp bu président de la république di général Sélé Ndiaye Sisiré alkaati yu dig yi ngir ñu lijjantil ko ba xam ñan ñoo nekk ci ginnaaw tappale yi waa division investigation criminelle nekk ca di enquête ba jàpp ca benn waay bu ñu naan Limamoulaye Seck newoon bitim réew te ñibbisi bu yàggul moom moomee moo leen wax ne ku ñu naan Amadou Kébé moo ko jaay passeport diplomatique bi Amadou Kébé nag l'observateur ne nañu gaañi gisaguñ ko ndax dafa daw juróom-benn nit yi ñuy tudd ci coow li ba jàpp leen mu di Limamoulaye Seck Ousseynou Ba Assane Dione Badara Samb Ali Ndaw ak Cheikh Samb tey jii ci la ñu war a jàkkaarloo ak procureur bi ginnaaw ay retour de parquet yu bari yu ñu am source wa ñu coowal passeport diplomatique yeeg njublang yi ci am te ñu dénk enquête ba waa dik gendarmerie dugg na ci ndax gendarme bii di adjudant chef Amadou Lamine Ba ñu gën koo xam ci Ousseynou Ba bi ko waa dik tëyee gendarme yi ñoo dem jëli ko yóbbu ko mu fanaani section recherche ca ñoom jëf joojee gendarme yi def yéenekaay bi di source wa ne nañu bari na ay laaj yu ci sampe libération nañu bari na it ay mbóot yu sulee ko ci enquête ba ndax Badara Samb dip agent ci affaires étrangères wax na enquêteur yi ne footballkat bii di Karamboj defal nañu ko ab passeport diplomatique ñetti millions ak genn wàlla la ñu fay Fabien Filio moom it joxe woon na ñetti millions ngir ñu defaral ko passeport diplomatique waaye dañu ko tëgg wëndeel maanaam dañu ko encaissé ba noppi te joxuñu ko passeport diplomatique am na it seen nas ndaw suñu naan Marietou Ba dañu doon wax naan mooy jabari directeur général bu Dubai Port World te du ci lenn moom ñeenti millions la jox Ali Ndaw Ali génneel ko passeport diplomatique ci 24 heures trafic di njuuj njaaj ak tappale yi am ci passeport diplomatique yi anki dina kay ne nañu tax na ba fii ci réew mi bari na ñuy bànneexu ci passeport diplomatique yi te yeeyowuñu ko mu tegal ñu ci ne ci diggante assemblée nationale présidence de la république ak ministère affaires étrangères fa la jur jàng ja fare ne ñaari heure bu ñu déggee ci réew mi coowal trafic passeport diplomatique rek benn ci ñetti barab yooyee la ñu koy déggee régime bu fi masa jaar ak pexe yooyu mën di teg du tax yëf yi faju kàdduy Théodore Monteil ci xët mu njëkk anki dina kay mu fay leeral ne amul benn loi ci Sénégal buy wax ne jabari député yi wala jëkkëri député yi dañ leen a war a jox ay passeport diplomatique ñu des ba léegi ci waxi passeport waaye gi la yoon ci passeport ordinaire yi lise commune ngi xibaar ci xët mu njëkk ne ndaw si moom Sweet Beauty di salon ba Adji Sarr doon dampe Ousmane Sonko di Ndeye Khady Ndiaye yoon di justice delloo na ko passeport am ba mu tëye woon yéenekaay bi teg ci di laaj Ousmane Sonko mi ñu tëye moom it ab passeport am fu muy mujj ndax ñaari weer a ngi muy séntu tontul juge d'instruction ci li mu sàkku ñu dindi contrôle judiciaire gi ñu ko def ñu def demi-tour dem ci journal Tribune mi xëy ci napp gi ak ci nappkat yi ubbil yéenekaay bi kuréel gi jaboote ñi yëngu ci wàllu napp ci réew mi ak li mu lamboo di CAPS coalition des acteurs de la pêche du Sénégal ñoo ngi tubayul ministre des pêches Alioune Ndoye ak di ko défendre ba géej gi des walaat ñi bokk ci CAPS te fare ci Mbuur ñoo doon daje keroog ba leeral fa ne ñoom ànduñu ak ñi naan nañu jële Alioune Ndoye ci bopp ministère des pêches seen coordonnateur di Jabel Maguerère ne ñiy wax ñëpp li ñuy wax yëpp dara amu ci tuumay kese la ay ONC ñoo nekk bitim réew di financer ay organisation yu nekk ci réew mi ngir ñu jaxase napp gi jaxaseet xelu nit ñi Jabel ak ñi mu àndal xamle ca ndaje mi ñu doon installé cellule CAPS ca Ngaparou ne ñi naan dañoo jox Sinwaa yi ay licence de pêche ñoo ngi wax lu amul li am ci xët mu njëkk journal Le Quotidien mooy train express régional bi journal bi dañu xamal ne saxaar gi mu di TER ma ngay waaj a déqi altine bii di ñëw yemook ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru décembre ca la ñu ko war a inauguré TER bi war naa def ay rotation fukki minutes yu nekk ticket bi mi ngi tàmbali ci téeméeri dërëm ba ñetti téeméer ñaari téeméeri gendarme ak juróom-benn fukk journal bi ne nañu moom la ñu koy booleel ngir ñuy saytu sécurité bi ci biir TER bi turbine nañu yàqum xaalis fa mu yem fa la TER bi taxaw ndax bu weesoo lu jege juróom-ñetti téeméeri milliards yi ñu ne moom la ñu ci dépensé ngir 35 kilomètres côte nee na ñu ci cérémonie inauguration bi war nañu def benn milliard ci xew wi